xalaatal ndax benn bis mos naa ñëw nga daldi lekk ñam woo xam ne ñam woo bëggoon la waaye gannaaw ga nga daldi yëg ne ñam wa nga lekkoon bokkut ak la nga ko foogoon. lii daal histoire bu yéeme la boo xam ne mu nga xewe woon ci benn restaurant waaye nag mujj jeexee ci ak gàcc goo xam ne gàcc ga mujj na yëngal waa dëkk ba yépp. te lii yépp lu ko waral moo de ak xuruj ak jëf ju ñaaw joo xam ne ku la ko waxoon doo ko dëggal. lii daal histoire bu yéeme la boo xam ne soo bëggee xam la ca biir seetaanal histoire bi ci commencement bi ba fin bi yépp. te ñu ngi sàkku ci yow nga abonné ci chaîne bi te like vidéo bi te partagé ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu. ci benn village bu nekk ci Afrique dafa am benn góor gu fa nekkoon ñu koy wax Ahmad dafa nekkoon koo xam ne ci moom lañ daan joxe exemple ci am kóllëre waaye ci ak sellal waaye ci ak baax itam. mu nekkoon ku ñu siiwee ci ak dëggu waaye mu nekkoon koo xam ne dañ koo siiwee itam ci rafetal jëmee ci nit ñi. mu yoroon benn restaurant boo xam ne daf ko ubbi woon ca dëkk ba daan ca jaay ñam woo xam ne ñam wu neex la ca nit ña nga xam ne ñoo daan dikk ca palaas ba. moom daal restaurant ba dafa mel ni nekkutoon palaas boo xam ne dañ fay jaayee ñam rek waaye nit ñi dañ koo miinoon dem ba waa dëkk ba def ko grand place di fa waxtaanee ngir laa biir gi nga xam ne moo nekk ci Ahmad ak baax gi nga xam ne moo nekk ci Ahmad ak ñam wu neex wi nga xam ne mu ngi koy togg di leen ko jaay. Ahmad dafa nekkoon ku ñu xam ca diggante kiliyaam ya ci ak mbaax waaye ci laa biir waaye ci ak yaatu itam daan leen recevoir ci anam ga gën a rafet waaye kenn ku ci nekk mu daan la jox sa àq ji nga xam ne moom nga yelloo. moom daal nekkutoon koo xam ne daf daan njar li nga xam ne moom lay jaay waaye lépp lum daan jaay dafay nekk loo xam ne lu piire la. nekkutoon kuy xor nit ñi waaye dafa nekkoon koo xam ne daf leen daan jaay ñam yoo xam ne ay qualité lay doon. dem ba palaas ba mujj siiw ca dëkk ba dal di yëkkatiku comme ni nga xam ne moom la soorool yëkkatikoo ca kaw jàkk ja. palaas ba dal di siiw ba daanaka waa dëkk ba yépp ca palaas ba ca la ñuy jëndee lekk gi nga xam ne moom la ñuy lekk. dem ba nit ñi nga xam ne dañuy tukki bayekoo ci yeneen dëkk bu ñu jaaree ci dëkk ba ca palaasu Ahmad la ñuy wàcc dal di see xéewlu ba pare dal di continuer. ci noonu la nekk ba yàlla xëy jël ko mu dal di xuy ji boromam tabaraka wa taala. bi mu génnee àdduna nag waa dëkk ba yépp dal di am ak tiis nag am ak njàqare ci génn àdduna gi nga xam ne Ahmad génn na ko àdduna nga xam ne dafa nekkoon koo xam ne lépp luñ daan lekk ci lu neex daanaka moo leen ko daan jaay. bi mu génnee àdduna nag benn rakkam bu ñuy wax xaadim dal di koy wuutu ca palaas ba nag. xaadim commencé di liggéey ca palaas ba comme ni nga xam ne moom la magam ji di Ahmad daan liggéeyee ca palaas ba. mu ngay góorgóorlu di farlu mu ngay def lam man pour bëgg tur bi nga xam ne palaas bi am na ko ak daraja ji nga xam ne palaas bi amoon na ko bu mu ko ñàkk. mu commencé di togg nag ay ñam yoo xam ne ñam yu neex la waaye ay ñam yoo xam ne yu piire la te am qualité di ko jaay nit ña di ko jaay client yi nga xam ne ñooy ñëw sa place ba. mu nekk ci loolu ba commencé di am ab bénéfice nag commencé di gañe xaalis nag boo xam ne xaalis bu bari la. mu commencé nag di soppeeku nag di puukarewu nag yaakaar ne moom réussir na ci àdduna te fekk nag moom commencé gul sax bay réussir. benn bis nag mu xëy palaas bi dal di fees dell ak ay nit ñi dal di bari ca palaas ba la mu toggoon la muy bari yépp nit ñi dañ koo jand ba mu jeex dara desul ci lurut benn palaat. ci noonu la benn góor gi ñuy waxee Ousseynou dal di ñëwee ci palaas ba nga xam ne moom dafa nekkoon ku ñu xam ca dëkk ba nekkoon koo xam ne moom daanut lekkee fenn furut ci palaasu Ahmad bi nekkoon ku ñu xam ci dëggu waaye nekkoon koo xam ne itam ku bëggoon lekk la. Ousseynou dal di ñëw ci palaas ba mu ñëwee dal di fi fekk xaadim na ko xaadim man de ñaari palaatu yàpp laa soxla woon. ci noonu la ko xaadim waxee na ko
man kat li ma toggoon yépp dafa jeex fii benn palaat kese moo fi des. ci noonu la Ousseynou dal di ñàkkee pexe rek na ko waa amul problème jox ma benn palaat bi mu dal di koy jox benn palaat bi mu dal di toog lekk ko ca palaas ba pare dal di génn dem. ci noonu rek la ab mbooloo mu bari dal di ñëw ci palaas bi ba ñu ñëwee dal di fekk xaadim ci palaas ba na ko ñun kat li ñu lekk lañ bëggoon fekk nag xaadim moom la mu toggoon ci ndawal gi yépp jaay na ko ba mu jeex. ci noonu la waxee gaay na leen man kat la ma toggoon dafa jeex la ma yoroon ci ndawal yépp togg naa ko jaay ko ba mu jeex waaye léegi su ngeen ma mën a muñal rek da ngeen may muñal man ma génn dem ci palaasu buuse bee dal di fay jënd ak ndawal dal di ñëw defaral leen ko. ci noonu la génnee dal di dem ci palaas ba bi mu demee ci palaasu buuse ba pour bëgg fay jënd ndawal bi mu demee rek fekk nag prix ba dal di yokku goo xam ne gu jéggi dayoo la. prix ba mu daan jar daal dafa mel ni dafa dem ba duubul ko. ci noonu la ko buuse bi waxee na ko ndawal nag léegi prix bi dafa yokk ndax lim daan jar léegi daf ko duubul. ci noonu la xaadim dal di jaaxle nag xamul nu muy def waaye nag mu ñàkk pexe mu mujj jënd sa buuse ba ndawal dal di dellu ca palaas ba. bi mu delloo ca palaas ba dal di togg ndawal ga mu jëndoon ca buuse ba pare ba mu toggee ba pare nag dal di toog nag ànd ak jaaxle nag ndax gis na ndawal gii mu jëndee na ko prix boo xam ne prix bu seer la te xam na ne bu ko jaayee lam daan jaayee kon du ci génn. mu toog nag di xalaat ba mu yàgg mu ne lii daal benn solution rek moo am mooy ma yokk prix bi la ma daan jaayee ma yokk ko loolu kese moom laa mën a def ba génn si. ci noonu la dal di yokkee prix bi nga xam ne moom la daan jaayee muutam nit ña commencé nag di ñëw ci palaas ba ku ñëw rek mu wax la na prix bi kat léegi dafa yokk ndax ndawal gi léegi liñ koy jëndee ci marché bi dafa seer moo tax ñu yokk prix bi nga xam ne moom lañ daan jaayee. ku ñëw rek bu la xaadim mu waxee loolu nga ne ko yow prix bi ngay jaayee dafa seer prix bi man mënuma koy jëndee dal di wëlbatiku dem ba nga xam ne Ousseynou mi nga xam ne du daan lekkee fenn furut ci palaasab xaadim ba Ousseynou ñëw na ci palaas ba bëgg a jënd bi mu ñëwee xaadim dal di koy xabaar na ko prix bi nag léegi dafa yokk la mu daan jar bu njëkk ak li muy jar léegi bokkul ndax prix ndawal gi moo yokk ci marché bi. Ousseynou dal di wëlbatiku nag moo tam na ko xaadim li ngay jaaree dafa seer lii kenn mënu see jënd loo xam ne mën na laa suur. ci noonu la Ousseynou dal di wëlbatikoo moo tam dal di génn ca place ba dal di ñibbi. xaadim dal di jaaxle nag xamatut nan lay def mu mujj toog ñaari fan yoo xam ne amul benn client boo xam ne ñëw na ci place ba di jënd ñam ca place ba dem ba ñam nga xam ne toggoon na ko lépp mu ngay commencé di forox commencé di yàqu di indi ak xet goo xam ne xet gu xesaw la dem ba nga xam ne ñam wi kenn mënatul koo lekk dara desetul ci lu rut dem sànni ji ko rek. ci noonu la xaadim dal di dogoo nag dal di jël ñam wi nga xam ne toggoon na ko yépp dal di koy génn ca place ba dem ba ci soon boo xam ne dañ ko gàddaay kenn dëkkatul fa mu dal di ko fay tuur. moom daal naka la tuuree ñam wi rek ci saasi rek mu gis ab mbooloom xaj moo xam ne ñi ngay daw di jëmale ci ñam wa di ko xëccoo. bi mu gisee xaj ya nañu dajaloo ca kaw ñam wa di ko xëccoo mu taxaw nag commencé di xool xaj ya di xalaat ba mu yàgg mu ne waaw xoolal mbooloom xaj yi rek nu ñu bari nañ fi bari goo xam ne ñoo ëpp sax gàtt yi nga xam ne ñoo nekk fii luy tee ma jàpp ci xaj yi dal di ci rey boole ko yàpp gàtt bi nga xam ne maa ngi koy jaay lii daal su ma ko defee yaakaar naa ne danaa ci mën a génn ba perte gi nga xam ne perte naa ko ma dabaatal ko. ci noonu la taxawee commencé di xalaat ay xalaatu seytaane yii nga xam ne moom lay xalaat di xalaat ba mu yàgg ci noonu la dogoo rek dal di jàpp ca xaj ya benn xaj dal di koy rendi fees ko ba pare dal di dem ci buuse ba nag dal di fay jënd yàpp gàtt ñëw boolante ko ak yàpp xaj wi jaxase ko dal di koy togg nag. bi mu toggee ba pare dal di jël ab tabla nag aj ko ci buntu place ba dal di ci bind nag ne prix bi wàcce nañ ko léegi delloo nañ ko ca prix bu njëkk ba nga xam ne moom lañ daan jaayee nga xam ne prix bu yomb la woon. moom daal ci saase la Ousseynou dal di rombee ca place ba rek ba mu rombee ca place ba gis xaadim mu nga wékk tabla ba ca kaw bind ci ne prix bi delloo nañ ko ci prix bu njëkk bi nga xam ne moom lañ daan jaayee mu commencé di muuñ. ci noonu rek la dal di duggee ca place ba
bi mu duggee ca place ba dal di fay fekk Xaadim na ko Xaadim prix bi delloo nga ko fa mu nekkoon lii de lu rafet la moom lii de moom baax na trop moom mu ne ko yow ñam wi ngay togg dafa neex sax te dama koo bëgg prépareel ma nga defaral ma benn palaatu yàpp boo xam ne danaa ci mën a xéewlu ci noonu la Xaadim dal di defaralee Ousseynou benn palaat dal di koy tegal nag Ousseynou commencé di lekk nag mu ngay lekk nag ànd ak kontante ànd ak mbégte waaye dafa lekk ba mu yàgg rek mu dal di taxaw na ko Xaadim macha allah sa togg gi neex na trop waaye nag dama ci gendeeku lu yéeme loo xam ne daal mosuma ko ci gendeeku dafa am yenn dogiti yàpp yoo xam ne daal maa ngi koy daj di ko lekk mu may saf ak caf ko goo xam ne daal caf ko googu daal miinuma ko woon caf ko gu mel nii daal mosuma koy lekk ci sa place bi ci noonu la Xaadim melee ni ku tiit rek ba mu yàgg mu ne ko lii amul benn problème xëy na ndawal gi fi ma ko jëndee ak fi ma daan jëndee yoon bu njëkk dañee bokkul rek xam naa loolu moo tax rek waaye amul benn problème dara nekku si bul am dara lu la jaaxal lekkal mu rees ak jàmm ci noonu la Ousseynou dal di tiimee palaat ba dal di koy lekk ba mu jeex mu dal di génn ñibbi ci noonu la waa dëkk ba commencé di delsi ca palaas ba commencé di fa jëndee ñam yi nga xam ne moom la ñuy lekk waaye nag Ousseynou moom bi mu génnee ci palaasu Xaadim ba dellu këram bi mu demee ba yàgg daal mu commencé di gendeeku ci baatam bi loo xam ne daal lu yéeme la te mësul koy gendeeku ci baatam bi moom daal léegi biy wax dafa mel ni baatam bi dafa soppeeku ba mel ni baatam ab xaj suy wax daal dafa mel ni xaj buy bëw rek dem ba nga xam ne jabaram sax mu ngi koy gendeeku ci moom nga xam ne dañuy toog benn bis rek jabaram commencé di ko yuuxu naan ko waa yow lan moo nekk sa baat bi lu tax booy wax mel ni ab xaj buy bëw rek ci noonu la ko Ousseynou dal di tontoo na ko man daal kerek ba ma lekkee palaatu yàpp ba ca palaasu Xaadim ba ci la ma lii dal boobu ba léegi daal sama baat bi dafa sensé su may wax rek sama baat bi day mel ni baatub xaj boo xam ne day bëw ci noonu la jabari Ousseynou dal di génnee këram rek jubali palaasu Xaadim ne mu ngay dem ci palaasu Xaadim pour akkisi ko bi mu demee ba yàgg sa palaas ba fekk nag client yaa ngi fees dal ca palaas ba ñoom ñëpp ñi nga toog di lekk ba mu duggee ca palaas ba rek dal di yooxu Xaadim ne ko Xaadim lan moo tax sama jëkkër kerek ba mu lekkee palaatu yàpp ci sa palaas bi ba léegi baatam bi dafa soppeeku saa buy wax rek baatam bi dafa mel ni baatub xaj boo xam ne dafay bëw ci noonu rek la client ya nekkoon ca place ba yépp dal di tiit dal di taxaw nag arrêté fekk nag ca place ba am na benn góor gu fa nekkoon ñi koy wax Saalum ci noonu la jokee rek dal di yooxu Xaadim na ko Xaadim ndax ñin yàpp wi ñuy lekk yàpp xaj la non lii mëntu nekk yàpp xaj ñi me nga ñu koy jaay yow non lii mëntu nekk ci noonu la Xaadim tiitee rek commencé di lox nit ña nekkoon ca place ba doon lekk ñépp dal di arrêté seen lekk ga dal di jëmale Xaadim nag pour bëgg koy attaqué ci noonu la Xaadim dal di génnee place ba rek dal di daw gaay yi dal di koy topp ci kawam waaye mujj wuñ jot ko ci noonu la waa dëkk bi yépp dal di dajee nag dem sa police ba dal di ko fay kalaame ba police defee ay gëstum ba xam ne nag waa ji di Xaadim yàpp xaj la daan jaay waa dëkk ba ci noonu la ko waa police jàppee dal di koy yóbbu ca kaso ga dal di koy tëj nag ca kaso ga waaye bi ñu jàppee Xaadim ba yóbbu ko ca kaso ga Ousseynou moom mu nga des sa baatam ba léegi saa buy wax rek dafa mel ni ab xaj boo xam ne xaj buy bëw la ci noonu la Ousseynou dal di jëlee ab décision rek ne dafay dem ci hôpital ba bu demee médecin yoo xoolal ko baatam bi lan moo ci nekk mu ànd ak soxnaam nag dal di dem ci hôpital ba mu demee mu dal di wax médecin bi na ko man daal sama baat bi dafa am lu yéeme lu fi nekk loo xam ne daal kerek ba ma lekkee yàpp xaj ca palaasu Xaadim ba léegi daal sama baat bi dafa sensé su may wax daal dafa mel ni ab xaj boo xam ne buy bëw rek la ci noonu la ko médecin bi commencé reetaan na ko yàpp xaj fan ngeen jëlee yàpp xaj ak kan moo leen ko jaay Ousseynou dal di mer nag dal di gëdd médecin bi na ko man damaa ñëw fii pour nga faj ma waaye ñëw ma fii pour nga di ma reetaan médecin ba dal di dal nag na ko waaw baax na amul problème léegi danañ la wisit xool lan moo waral lool bu ñu paree bu fekkee dafa laaj opération léegi purox gi la ñuy xotti ñu opéré ko xool lan moo nekk ci biir ba pare ñu dal di koy faj ba Ousseynou déggee kàdduy médecin bi wax mu dal di tiit nag na ko opéré nga waxam naka la Ousseynou tontoo médecin ba rek baat ba dal di dellusiwaat kem na meloon yoon bu njëkk baat ba sensé ga mu sensé woon nga xam ne bu waxaan dafay niru baatu xaj lépp dal di dañ ci noonu la ko médecin bi dal di reetaanee rek mu ne ko yow kanaa da nga doon fo wala da nga doon caaxaan soxna si dal di reetaan mootam ne alhamdulilah léegi kay comme que baat bi dellusiwaat na meloon ñu ngi sant yàlla léegi
opéré bi nga doon wax soxlaatul ko jaratul ko. ci noonu lañu génnee ca hôpital ba daldi ñibbi. Xaadim moom daldi des sa koso ko nag ñi tëj ko sa koso ko ngir mu nekk waar ci képp koo xam ne dafay war nit ñi di leen jaay ñam woo xam ne daf koy njar di ci boole loo xam ne dafa xaraam wala loo xam ne bokkul ca. kon histoire bi liñ ci mën a jàngatee bari na te moo di ne ak kóolute bu la ko ay nit joxee danga war a fexe ba sàmm ko waaye nag waroo koo dog mukk te ak wuruj nag dafa nekk gàcc goo xam ne dafay des fii ci àdduna ba ilaa yawmi diini kenn mënut koo effacer te képp koo xam ne danga bëgg tur wu yëkkatiku danga ko war a tabaxee ci dëgg ak ci kóolute waaye nag waroo koo tabaxee ci fen ak ci wuruj ndax boo ko tabaxee ci loolu rek yàgg-yàgg dafay màbbu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne man ghasha fa laysa minni képp koo xam ne dangay njar la ngay jaay di nax nit ñi di ci boole loo xam ne bokkul ci ba pare di ko jaay nit ñi nee na kooku bokkoo ci man mu waxaat ci beneen hadis ne man ghasha fa laysa minna wal makru wal xidaa'u finnaar képp koo xam ne dangay njar mooy dangay njar li ngay jaay di ci boole loo xam ne bokkul ci misaal koo xam ne dangay boolante yàppu gàtt ak yàppu xaj di ko jaayee nag pireeb yàppu gàtt loolu mooy njar te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne yaa ngi koy def kooku bokkoo ci man mu ne képp koo xam ne dangay fexeel nit ñi di leen xuruj kooku na nga xam ne safara mooy sa kër te yàlla na yàlla musal ñi ci musal ci bépp jullit nal amiin ci commentaire yi te bul fàttee abonné